yëpp détecteur de fumée donc bu nekkee yeneen pays c'est obligatoire da nga koy installé ci cuisine da nga koy installé ci cuisine bi da nga koy installé ci salon bi wala fépp foo xamante ne daal mun na am risque d'incendie quoi da nga koy installé détecteur de fumée la donc bii dafa ànd ak alarme xam nga am na détecteur de fumée am la day ànd ak dafay am kii buy am ndox day jël ndox day am kii quoi benn genre kii tuyau bu ndaw quoi ndox boobu day def piw rek def nii foofu mais bii dafa ànd ak alarme rek bii moom boo ko déggee mu yuuxu rek parce que détecté na fumée quoi donc ci cuisine wala ci salon mais dañ koy def foo xamante ne daal bu détecté dara rek dina mun a ñëpp dinañ ko mun dégg déjà alarme bi dafa fort bon xaw ma ñaata décibel la mais fort na quoi donc bu koy def ni ci plafond bi après tëj rak tëj bu détecté fumée courant buy xeeñ wala sax bu gaz bi jékki-jékki kii rek day yóbbu ok